waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alpha Ba Alpha seet Alpha yow ki nga bañ moo baax sëriñ nga bañ sëriñ mooy maxrum. waa dégg muy wax ne dafa am benn ku ko nett li ni ko dafa mas a nekk ci keppaaru ab sëriñ ne ñu toog ba guddi jot nii la ko waxee de nee na nit ñi taalibe yi nelaw nee na moo koppinam nelawul ne sëriñ bi jug ànd ak soxnaam ñëw ba ci mbana café yi ibbi ko mbanalum ibbi yàpp ci awraam yaakaar ni kon café ga daa sedd lool te saful jaar di café ba saf jaar boobu yaakaar naa seet wax ji sax daanaka ku ko wax rek boo noppee da ngay jàpp ji waat mu ngay ginne ci yàlla ne loolu dañ ko wax mu koy nettaliwaat naan nee na jalas pare ci sëriñ xam nga léeg-léeg doomu aadama dana topp ay noono ak ay demlante ak fekklente ba day mujj ñàkk valeur ñàkk xayma te du ko xam di nettali ay nettali yu rafle yum la wóor ni xale bi xamul dara sax su ko déggee day xam ni kii waxul dëgg la nag ñii nettali bay nañ waaye est-ce que ñii nettali ñëpp dañuy wax dëgg ba noppi nag alladina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana tey jii même loolu su doon am na taxul ni mboolem kuy sëriñ rek ku bon la même bu doon loolu man lu wér la lu am la taxul ni ab sëriñ ku bon la kooko kon la ñu war a wax ne kon da koy tuddoo ab sëriñ kon waaye du ko ndax ab sëriñ ci islam mooy ñi ngeen di tuddee ay cheikh rek yéen ñu tuddee nii cheikh ñooñu rek ñooy sëriñ maanaam cheikh day arab te saa su ne ngeen dégg ñu diw sama cheikh la yéen daal da ngeen yaakaar ne lu ñuy wax ci wolof rek bu ne sëriñ bu ngeen bëggee saaga sëriñ fekk ab sëriñ mooy ab cheikh gis ngeen ñun sëriñ ci cheikh Abdul Ahad cheikh Ahmad Bamba cheikh Ibnu Usaymin a cheikh Albani a cheikh waaye fi ndollu yaras dëgg-dëgg soo ko defee da ngay mel ne panaal bu ne ci ngelaw li rek da ngay naaw rek di wax yoo xam si du waxi dara te maanaam mu kalaf mu taxaw ci pénc mi di nuur maanaam di nuur yi wér mu wóor la ni mu ay nuur la ak lin wax ci fen ni mu mel bokk ci kabaayir yi ak di wax lu la leeru ak di rambaaje nga gis koo xam ci nee na penku bii lay jublu te yow xam nga am na sama benn sëriñ boo xam si santal yàlla ndax dox na sama diggante ak yow am na lu bari loo xam si mënu ma la koo wax sëtub sëñ ma jóg paxala bi ni bale Tuuba daaw ba toll ci arver yi damaa wóolu ma ñëw mu woo ay wóolo ni ma damaa bëgg nga baal Alpha maanaam bàyyi ko kon quoi si li nga xam ni moom dana yomb mënu ma déet yow loolu maa la ko digal baa ko ba ma ne ko man incha allah danaa wàññi ci moom waaye te ngaa déema dem seet lu lay jariñ nga nekk ci sa daawa bi du daxaw xam-xam ay suñuy jigéenu wahabi arab la bi sëy ci mutasawif demoon naa wax gars yi sax opération takk soxna yi waaye ba yàgg ma xam ne soxna yi murid yi ak tijaan yi xaadir yi ñoo mën a sëy nag ndax ñooñu seen xol wowul daal xaswatul xal bi dalu leen Sëñ Tuubaa dafa wax ne qad jaana an afdalil baraya salla alayhi waahibul mazaya an astighala bi uyubil xalqi wa xaswatul qalbi bi raddil xaqi wa xubbu li dunya wa qillatul xaya wa zulma xaysu lam yakun muntahiya xamsu xisaalin muxbitaati amali wa saadisun lahunna tuulal amali si bi ne yonent bi nee na juróom benn jëf yi ku ko am mu maag bu sa jëf bokk na ca ittiwoo ay bi nit ñi yéen ku leen di déglu de yaakaar ne benn jullit baaxul mel ne waxtu yi fal laylu faalam wal nahaaru kilahuma anfaasuna fiihi tu'uddu wa taxsabu mooy guddeeg bëccëg sunu noy yi dañ koy wàññi te min xusni
islamil mar'i tarkuhu ma la yaani nekk ci mutasawwifuun yi sëgg ci seen der rek te ñooñu ñoo leen gën fuuf ndax ñoom du ñu neenal waxtu koo gis kurse ngi ci wetam wax fa alquraanam ak laazimam bu muy def yéen nag pour yéen ab naar képp a baax xam ngeen moom foofu ngeen kii moom pour maanaam te yéen da ngeen nekk ci ak ngëlëmte jawharu diine ngeen bëgg nit ñi ba ko te buñ ko bàyyee daanaka yam ak ay yahud wala ay nasaraan soo dee werd ñun la werd baaxul waqaf ñun la waqaf alquran baaxul julli yooreer ñun la julli yooreer baaxul téeméer rakka ñun la baaxul yor kurus ñun la kurus araam na li ngeen bëggal nit ñi daal waxagu leen ko moom léegi nag bu ngeen ci boolee nag di nuur di kàcc ak kàcc ni daraja ji réye ci xeetu bàkkaar isla yaminu sax illa xarajat kisbatuhu min fihi summa shaadat fa tabluqa al arsha allazi ala makan summa taqulu anna kisbatu fulan laanahu llahu wa yalanu al malik subhanahu min fihi ma kulli malak wa taktubul amlaka addal ayni qati'atan alayhi duna mayni kullu qati'atin bi qadri jabali fi uhadin xakkaahu seyxunal wali su dee jubuma ci ni ma ko taree damay gëj a nafar waaye kàcc noonu la mel nga taxaw nag devant tout le monde publiquement di nuur di kàcc ci am mukallaf sa tànk di tarxiis nga naan da ngay dem Maroc ndax da nga faa gis soxna soo xam ne da ngaa ragal ci moom fitna te am na saxaaba yi koo xam ne yéen bi ak su ma xëyee jël ma samay asgar mu tasawifu ne ñoo may njibar ba may dugg ci lu ma wërta dugg ak yooyu xam nga lii xam nga man say mbir moom daf ko woon naa ci bu yàgg waaye dee leen wax dëgg te yàlla rek tax nag bu dul dara itam ngeen honoré sax ab jullit am na noo xam ne jullit du ni mel jéem leen a seet li leen di jariñ irtiqaa iltijaa gi nit ñi di def di yëg seen borom di jaamu yàlla di def ay xorab di jël seen ñaq di ko delloo ci lislaam ak yooyu loolu jombu leen jéem leen koo def jéem leen a jaamu yàlla te sellal seenu dund ndax ab jullit dëgg-dëgg mooy kii musal moroomi jullitam ci làmmiñam ak loxoom ab jullit dëgg mooy ki bëggal mbokkum jullitam lim bëggal boppam mu tasawufoon moom mun leen ci ñoom dara da ngeen di sonn rek mooy fexe ba nit ñi bàyyi Sëñ Tuubaa loolu ñi ci jëkkoon tàmbali màgget nañu te ñooñu sax ci xam-xam lañ ko doon jéem a teg yéen nag saagaak yooyu nit ñi nag amuñu seen jot moom waaye kàcc yoo xam si moom gratuite am na ngóor soo xam ni sàll di wax ne dafa nekkoon ci kër sëriñ boo xam ne su timis gi kiyee rek sëñ bi danaan kullu say in daganatal ñëpp dagan na ne su ko defee nga gis góor ñi kenn ku ne tekki geñoom dem ci jigéen ju ko lewul tëddee ko man nag man ko doon laajtax ni ko ndax yow daan nga seet ci soxna yi bu daan sëñ bi masaana wax loolu ndax yow doon nga seet ci soxna yeeg yooyu yàlla xam na ni loolu bu doon maxaa ilaat sax muy ay njort sax daw raw waaye loolu taxlil la mooy yeewiku ngiñ gu tekkiku la dara du ci dëgg te dafa mel ne tayatu leen ko rek taxaw ci kaw minbar yi ci kaw xut kii di kàcc rek di kàcc rek taxaw ci néegu yàlla yi di kàcc di jëw lu ne ngeen koy def moo tax seen jàkka yi la ñuy tuddee masjid diraar màbb rek a ci baax ragal yàlla ngeen jéem a wax ragal leen yàlla ak ay xale yu ndaw yoo xam ne liñ kaara leen neex rek waaye xamuñu dara mel ne asarne wu ci kaw nit ñi seen passion la daal dañoo bëgg di asarne wu ci kaw nit ñi bu da ngeen a bëgg di dóor rek di xasteeg yooyu te kenn du fayu dem leen nekk ji ay majus dem leen ngeen génn lislaam waaye lislaam mayewul loolu deru góor ñi rek deru sëriñ si rek te ñu baax ñooñu seen der day tooke la amul kenn ku ci masa sëgg am ndam ñi leen jiitu woon ñu ngi sukkóorlu léegi am nañ fi mujj yoo xam ne ba léegi ñoo xale yi ñooy gitangaas di yéegi ko wàcc te ñoom seen daraja waroon naa kawe loolu waaye ñoo wàcc seenu yoon yow Alpha Maroc juddoo woo fa te fi mu toll nii am nga ci étiquette bu wér te da la ko yóbbee mooy tànk bu ñàkk a réglé te góor bokk na ci liñ koy nawee mu yeewu gee ñoom bañ koo tasaare waaye xale li xale yi jigéen wax mën naa mu doon tuuma nag waaye bu dee tuuma la itam xamal ni yow tuuma noonu la méttee waaye nee nañ fu ne tekk nga fa sa géñëw gi
mbokk yi yow jànkatub xasida bi yow waxtaankat bi yow conférencier bi yow mi ni tudd di tudd Serigne Touba yow mi nga xam ne jànkatub xasida nga ñu invité la télé ci ab jotaay nga yëkkati xasiday Serigne Touba yoo xam ne ba mu koy bind kenn fekkewu ko kenn jàppalewu ko mu daj lu ne nit woo la téléphone ngir yëkkati gu nga yëkkati ngir baat bu neex mu ne la may naa la kër wala mu ne la may naa la oto wala mu ne la may naa la billet màkk wala mu ne la may naa la ay millions yow moomu ndax sa ngor ak sa xol ak sa xel war naa attan nga génn suba nga xëy gis keneen kuy wax ci Sëñ Tuubaa ab safaan nga romb ko jàll ne Sëñ Tuubaa mën naa fajal boppam bàyyi naa la question bi yow waxtaankat bi nga xam ne tukkiwoo bindooy xasida liggéeyoo da ngaa jàng ba am xam-xam jàng histoire Sëñ Tuubaa ñu woo la cib tànt fay la xaalis yéegal la ca kaw nit ñi ñëw di la ziar ngir waxtaan gi ngay waxtaan nit ñi yëkkati seen alal di la ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu di la may kër di la may ay oto sëriñ boo bëgg a gis léegi-léegi nga gis ko di am ay billet di tukki di dem ak a ñëw ndax yow sa ngor may na la nga génn fii ñu wax dara Sëñ Tuubaa nga noppi daal ne Sëñ Tuubaa mën naa fajal boppam loolu yow delloo naa la réponse bi yow téyel foofu waaye yow mi ñuy tudd du Sëñ Tuubaa nga xam ne sëñ bi liggéey na lépp 38 jours mu am ko Ndar ñaari guddi yi Ndakaarom yi ñëpp xam nañ ko isa sakartu am 7 ans ci ndox mi mooy ci géej gi am 4 ans gànnaar am 4 ans ci yéen Jolof am 15 ans Jurbel ak mboolem li mu daj lépp ci loxoy tubaab bi waaye askanoo gi nga askanoo ci Sëriñ Tuubaa rek nit ñi di la raamal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa di yëkkati seen alal di la ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jotaay bu ñëw ñu jox la parole ne la waxal ngir di xool ci yow jëmmi Sëñ Tuubaa ji ndax yow yàlla na ci yow fu ñuy waxee dara ab safaan jëme ko ci yoon wi nga taxaw kolu ne Sëñ Tuubaa mën naa fajal boppam te loolu lañ ñu bëgg a gëmloo naan sëñ Abdou Lahad waxoon na ne Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal kenn du ko xulool dañ koy liggéeyal ñun xeexaluñ Sëñ Tuubaa xeexuñu ngir Sëñ Tuubaa dafay bàyyi ab projet boo xam ne pour l'islam la ndono la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp war cee jëriñu loolu ñu war koo sàmm wattu ko aar ko te loolu dañ koy wattu ak i jëf di ko wattu ak i wax di ko wattu ak ki xamut ñu xamal la ki yaree di ko ñu yar ko loolu mooy li leer waaye bu ñëpp toogee rek ne sëñ bi mën naa fajal boppam lépp ñu yanaat ko Sëñ Tuubaa sëñ bi loolu xel nungu ko am na koo xam ne da lay gis rek ngay wax ci Sëñ Tuubaa mu am cofeel yëkkati alalam di la ko jox ngir jëmi Sëñ Tuubaa ñaata nit ñoo xamante ne nii ginnaaw yàlla buñ leen joxee ab cër yàlla ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale da ngay nekk ci koñ bi doo dara xëy mokkal génn xasida di ko jàng yàlla dimbali la jaarale barke boobu ci Sëñ Tuubaa ak ci xasida Sëñ Tuubaa yi nit ñëpp bëgg la koñ bi foo génn ñu lay xool naan doomi diw jàng ne te yaa ñoom yéen a fi nekkoon laataa ngay sóobu ci xasida Sëñ Tuubaa yi kon sa barke ci xasida Sëñ Tuubaa yi la ko yàlla jaarale kon waroo yamale Sëñ Tuubaa ak dara ndax yàlla foofu la ko jaarale kon nañu delloo siwaat xel yi xamaat ne ci jamono bi ñu nekkuñu ci jamono yi nit ñu xamut ñii ñu jàmmaar lool ñàkkunoo xam danoo réew loolu dama koy répéter à chaque fois danoo am ay sëriñ comme yéen ni ngeen ko amee yor ay kuréel comme ni ngeen ko yoree di cotiser ngir lu doxal seen ay kuréel di daje buñ bëggee daje dañuy daje lépp luñ bëgg a def dañ koy def loo wax ñu ne la yàlla barki dem boo jaay Omar Sall doy na ci misaal loo wax ñu ne la fii kenn nekku fi yàlla doo nga fi nekk seen jumaa jooju bi mu naree daanu lu tax ñu nañ toog xaar yàlla ba xam yàlla dina defar jumaa ji kan la woo nit ñi kon yàlla nit ñi ñooy ay xalifaam ci kaw suuf yàlla dafa yónni ab yonent ci ñun yonent boobu noonu nit la qul innama ana basharun mithlukum fonk doomu aadama waaye saa yu tuddee ab sëriñ ñu ne la fii kenn du fi dara te saa yuñ jaaxlee nit ñi la ñuy woo barki dem boo njaay tabaski bi mu jotee Omar Sall jaaxle dane jaaxle nañ dugal ay numéro ngir nit ñi démbut gis ngeen ko kon nag ñun duñu am ku mel ni Sëñ Tuubaa ak li mu def lépp ñu bëri buñ leen wegee ngir ginnaaw yàlla ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale buñ leen joxee cër ci yàlla ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale buñ demee ba nit ñi di leen xool di leen naw yàlla ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale kon Sëñ Tuubaa moom war nañ koo fonk teg ko ca kaw ndax yàllaa ko njëkk a fonk kon teg ko ca kaw ndax fa la ko jaarale bu ko jaarale woon ci keneen ñu def ko noonu kon nañ delloo si waat xel yi
te ubbi xol yi te am xel bu baax a baax a baax tey xalaat ñii ñu jàmmaar lool dañuy gën a bon ndax bis buñ xëyee di gis li yàlla defal Sëñ Tuubaa di gën a fës te ñoom xol bu bon te kiñaan dafay lekk ab xol moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ci xasida ak Masaalikul Jinaan aadana allahu min alxasudi wa kullu mubghidin wajil juhudi ndax xam na jamono bi fi mu toll soo gisee Sëñ Tuubaa doon wax naan yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatiqina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu wa danantumu anna al madafi indana wal kullu minkum zuqilan wa yuxaasidu ñaar yooyu ba tey mooy am zuqilan mooy ñii jullit ab jullit lay doon mooy ñi nga xam ne zuqilan mooy yëfari mooy ñi nga xam ne moom yàlla lañ bañ ak lislaam ak yonentam waaye wa yuxaasidu xaasid yooyu noonu ñoom ba tey jii dañuy exister te ay jullit la ñuy tuddoo ndax dogali yàlla yëpp mën nañoo gëm lépp mën nañoo gëm malaaka yi mën nañoo gëm ki waaye dogal bi yàlla dogal ci doomu aadama ñoom ba tey seen xol mënu ko accepter kon nañu farluwaat takkuwaat taxaw te sëñ bi di dëgg ci ñun te gaay yi ñuy xuppee gaay yi boo waxee ñu leen sëñ moomul àjjana ndax ñoom ñoo moom sawara ku dee ci ñoom ñëpp lañ lay wax ku ci nekk sa bopp doy na la soxla wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan ñun nañ ne nikk ci Sëñ Tuubaa bañ ko yamaleeg dara xam ko dañuy bokkaale yàlla moom mi nga xam ne moo ñu sàkk andi ñu fi ngir ñu jaamu ko te dara ump ko te yàlla rusut kenn yàlla amut kum rus ci lu mu bëgg a def ne rus naa diw ba du ma ko def par exemple maanaam ragalut kenn bokk amut lu yàlla bëgg a def ne diw ma ko tere def lu mu bëgg a def dina ko def ndax laa yusalu amaa yafalu wa hum yusaluna yàlla moomu dara ump ko bu dee ñun dañ koy bokkaale jël sëriñ bi teg ko place yàlla xam na ko te buñ dee ñun ak yàlla xam na kon fam ñuy jaarale ñun duñu ay dof duñu ay jaahil yàlla la sëñ bi la li sëñ bi am yàllaa ko defal li keneen am yàllaa ko defal gëm nañ loolu te nangu nañ ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin